rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar di leen ñaan sëriñ bi dafa leen tawfeex taysiir noonu la ñuy ziare sëriñ Mountakha Mbacké Albasiru mu yàgg fi tànn ak wér noonu leen ko ñaanee xalifa général kulu Baye Fall sëriñ Amdi Khady mu yàgg fi tànn ak wér naal yim naal si liggéey maam Cheikh yàlla na ko àggale ak njabootu maam Cheikh gi yëpp barke borom Tuubaa di ziar nag suñu jëwriñ yi ñu toogal di ànd nag suñu jëwriñ si liggéey Jazboul Mouride te ñu fii si daayira Jazboul Mouride cellule maire di Louga kon nag ñu fas yéene ànd ak suñu benn mbokk taalibe boo xam ne daanaka moo ñu xaw a gindi si yoonu soble si maanaam dimbali ñu si taxaw ñu si mu am question yi ñu ko bëgg a laaj si maanaam liggéey bi taxawaay bi ak doxin bi ak pas-pas bi loolu lañ ko bëgg waaye dañ koy bàyyee kàddu bi mu nuyoo ibbi jataay bi ñu présenté boppam ñu mën a xam jëmm ji mooy kan kon nag ñu ngi koy jox kàddu gi di ko ziar bu baax a baax bàyyi jëru bismillah maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi ñu ngi ziar bu baax a baax di ziar mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek ci jotaay bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu ne di jotaay liggéeyal Serigne Touba ci tooli Mame Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne mooy soble si ñu koy liggéeyal ci ndog yi bu ko defee ñun ñu ngi tudd Mamadou Sow féete daara Jazboul Mouride ci wàllu tool yi ñu ngi nekkoon ak daara ji fii ci université bi yàlla dogal ñu génn nekk ci barab bi fa yëngu waaye yor lépp loo xamante ni technique la jëm ci wàllu agriculture cellule agriculture ndax mbooloo mi am na ay cellules yu bari yoo xamante ni ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi waaye da cey gën a màcc rek cellule agriculture bi nga xam ni moo yor lépp lu jëm ci wàllu mbay kon ñu wax ni rek noonu ngeen ko déggee noonu la demee ñu ngi fii ci tool yi nga xam ne tool yi daara Jazboul Mouride di liggéeyal Serigne Touba ci wàllu soble si loolu itam ñoo ngi ko tàmbale woon ca jamono yi Serigne Cheikh Fall jëmb yàlla na ko yàlla yokk ay leer boobaak léegi itam ñoo ngi ko ànd ak Serigne Amdi Modou Mbenda ba yàlla moom ko yàlla na ko suñu borom dolli ay tawfeex àndaat ko ak Serigne Amdi Khady mu yeesalaat ndigal li ci ñun kon loolu rek moo dajale mbooloo mi fii jërëjëf. waaw suñu question bu njëkk maanaam dañuy laaj maanaam soble si maanaam ñaata at dañ ko tàmbalee ak liggéey bi maanaam noonu lañ ko téewee ba mu yegse fii ndax it gis nañ ne soble si taarikàlla taw feexe na te it gis nañ ne gars yi jàmbaar lañ ñuy ni si sikat si te bañ fi ñëwee yàgguñu te mbooloo mi tamit maanaam gis nañ am nañ si dogg ak bëgg waaye nag fii ñu nekk nii may ban barab maanaam ban gox la fi ñu nekk ban gox la ak liggéey bi maanaam noonu la ko taxawee ba liggéey bi ak si fii daal loolu lañ bëgg a laaj suñu question bu njëkk. jërëjëf sëriñ bi question bi dana am solo lool ñu sawar ci tontu ndax liggéey la boo xam ne li sëñ Moustapha Mbar waxoon rek ñun nee na ba ñu juddoo ak léegi ñun liggéey la gu ñu Sëñ Tuubaa lu war a mën a tax ñu am cër bu ñu toll waaye dañ ak jagle la rek kon nañ jàpp ne ak jagle moo tax ñu mën a am taw feexu fekk bunt bu toll ni li jëf soble ci ndog yi ndax ndog yi moom ku la ci ibbil buntu rek dalaa bëgg a dimbali ndax ko ko digle woon moom ku ma ci defal ab tànk la waxoon kon ñun comme ñu ngi ciy jéem dara yaakaar naa ndimbal mënu koo weesu loolu yi nag ma nga tàmbali woon ca jëwrin yoo xam ni ñoo nekkoon ci daara ji ñu àndoon kook ñoom ñu mën cee lim suñu kilifa gu mag di Serigne Modou Mbenda ak Serigne Lamp Fall Kala mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak ñoom sëñ Ibrahima Diagne ak ñu mel ni ñoom ñoo tàmbali woon liggéey bi nga xam ne dañ ko tàmbali woon rek ci amoon yéene am lu ñu liggéey tàmbali woon ci tool wante dañ ko doon liggéey ngir seen bopp waaye ba mu ñoree kat seen xel dem ci comme amaana koom gi taxul woon lu bari nañ ko yóbbul àddiyee sëñ Cheikh Fall jëmb année biñ ko njëkkee yóbbu mu mel ni yàlla daja def tawfeex bañ ko yóbboo ba mu jeexee dañ ñoo woowaat ji mooy la ngeen ci indi woon kat jeex na gars yi def pas-pasu fexe na mu kiiwee année ba ca topp maanaam dañoo wax ni sëriñ bi ci boppam la mëggee teg téléphone ci gémmiñam mu wax lamp fal dégg mu xamal ñu ni soble soos la maanaam saxaat na ko daara ji boobe ba léegi nag yaakaar naa 2016 wala 2017 ba léegi mën nañ ni soble si jëm ci ndog yi bu doon téeméer la jàpp na ni juróom-ñeent fukk yi daara jee koy indi ndax ñun dañuy xool rek li ndog yi soxla yëpp ci soble
ñu am yéene yóbbu ko daaw ñu wax ni rek daaw yóbbu nañ 31 tonnes 250. 31 tonnes 250. daaw maanaam fanweeri tonnes ak benn ak juróom fukki kilo. kon ak ñaar téeméer kilo juróom fukki bopp. kon yéen a yóbboon loolu. waaw sëñ am dafa toog ak ñetti fan. waaw dañoo njëkk a yóbbu. waaw loo xam ne maanaam matul woon 31 tonnes boobu dafa am lu ñu yóbbu woon. bañ ko yóbboo waa kër ga dañoo xaajoon soble si denc. léegi bi ñu xaajee soble si denc ñu doxal ay fan rek ñu ne soble si jeex na fekk soble si jeexul ndax xam nga daaw dañoo waxoon mbana bu ci nekk la cay dem lu mu bari fukki kilo lay doon. bi ñu calculé nombre mbana yi ñu xam ne kon ñun bu ñu amee fanweeri tonne dinañ liggéey fanweeri fan yëpp. looloo taxoon démb ñu daaw ñu yóbbu 31 tonnes 250 waaye yaakaar naa suñu soble soosu dem na ba koor gi jeex ba mu defaat ay fan yoo xamante ne sax suma jumul ma nga fa woon. waaw loolu moom jotoon nañ cee am ay kii ndax dafa am lu ñu xaajoon rek am fuñ ko denc ñu jàpp ne soble sa fa jeex ñun ñu dem utiwaat waaye su ma juumul sax la ñu dese woon pour mën koo fàggoowaat soble yaakaar naa aw nagu 800000 lañ ci mujj jëndaat bi ñu wëreen soble si dana mat ginnaan na ci nag boo xamante ni daara ji moo ko barkeelowaat ci liggéey bi ngir daaw dajale woon nañ ba dese sax koom waaw loolu moom jotoon naa am ci liggéey bi. waaye nag maanaam ni yéen fi leen béyoon daaw daa mel ni béywaatoo leen fa ren. déedéet daaw raw lañ béye woon ren nag dañoo am taw feexu nekk ci tool yoo xamante ni Serigne Cheikh Ngounda Fall mu sëñ maam Saliou Fall moo ko moom. yàlla ak suñu borom dolli ay taw feex mu yàgg suñu kanam ñu yàgg ànd ak moom moo ñu defal taw feexu jox ñu ay toolam yii féete sawañ ngir ñu fiy liggéey soble bi fi mu ne mu mel ni kon soble si moom ci borom la jógee ci borom la dellu waaw ndax moom maam Cheikh Fall moom tool yi fi lañ koy bayee di ko joxaat maam Cheikh Fall ndax sëñ Cheikh Ngounda moom maam Saliou Fall la sëñ Amdi Khady moom Serigne Assane la waaw yaakaar naa ni kon tool yi ñu nekk tey sawañ lañ ne ci tool yi sëñ Cheikh Ngounda Fall daara Jazboul Mouride di fa bay liggéey bi. bii mooy ñaareelu kii bi wala mooy premier kii bi. waaw bii ñu nekk nag mooy ñaareelu repiquage bi ndax dañoo tàmbali woon repiquage yaakaar naa le 16 décembre bii ñu génn mu mel ni tool bi am na lu des ba léegi noppeegul ñu eggale ko tey ji tombeek le 30. waaw yaakaar naa ni le 16 novembre lañ ko tàmbali woon le 30 incha allah tey jii le 30 novembre ñu war koy eggale ci lañ nekkoon nii ba noppi nañ mbooloo moom ngeen gis ci Sikar ñoo nekkoon boobaak léegi ci liggéey bi yor ko ba noppi nag ñu war a ñaan. waaw léegi nag loo mën a soññ si ndaw ñi ñoo xam ne ñoom ñoo gis liggéey bi sopp ko tu nekk si nag maanaam loolu ñu mën a ñaax rek ñu mën a gën a jàpp liggéey bi. waaw ñaax bi moom weesuwul lu dul ndigal da koo gën te lii ndigal la maanaam kañ ko santoon moom daa waxoon jiital mooy lañ ko daan ñaan dana wax naan am ngeen ko ngërëm waxul di ngeen ko am de am ngeen ko ak di ngeen ko am maanaam tàllul ni di ñaan am ngeen ko ak di ngeen ko am rek la daan wax. waaw xam nga moom bu ko waxee noonu rek dafay mel ni kon ku ci tàbbi rek yow ngërëm loolu yaa ngi ci. bu ko defee nag ñun lañ ciy dimbale rek mooy ñu yaatal ko moo waral daara ji bari ay cellule lool fi mu ne ndax ku génn ci liggéey bi rek da ngay jàpp ni fa nga nekk war nga faa dimbali say mbokki taalibe ba ñu jàpp liggéey bi ndax liggéey bi lu mu yaatu ngërëm li moom ku ci tàbbi rek da nga ci jot. léegi nag daara ñaata cellule la yor jamono toll nii. waaw daara bi rek fi mu toll nii xam naa ne mi ngi ci juróom ndax am na cellule bu ñuy wax cellule Louga. cellule yëmbal bala juróom benn cellule Louga la. cellule yëmbal cellule maire bi ñu ne muy cellule Ndar. am na cellule extérieure 1 mooy ñi nga xamante ni tey ñoo génnoon ba pare féete ci biir Sénégal. am na cellule extérieure 2. am na cellule Thiès. am na cellule tamit Ndar gii ñu nekk boo xoolee daanaka kon day mel ni juróom-ñaar la ak cellule soxna yi muy juróom-ñett. muy juróom-ñetti cellule ñoo nekk si daara Jazboul Mouride. waaw juróom-ñetti cellule moo nekk te bañ koy door daanaka benn la woon. waaw dañ koy door moom daanaka rek Ndar rek étudiants yi féete woon biir campus UGB rek ñoo ci nekkoon di ci yëngu. kon ñuy tuub rek ndax xam naa ne temps baa ngi bëgg a xat ndax ñuy signalé. waaye sa kàddu gu mucc loo ñu mujj baaxee rek ngir ñu mën a doxaat ci liggéey bi gën see farlu gën see jàppaat ci mbokk taalibe yi ñuy seetaan ñu si mën a barkeloo ak yooyu. kàddu gu mujj moom mooy ñu xam ne liggéey bi ni ma ko waxee sànq rek liggéey murit yëpp la xëy na loo gis rek dafa am ñu ci yàlla jiital waaye ñun ci yàlla jiital tamit tëjuñu ko ngir ne liggéey bi dafa doon loo xam ne maanaam addiye juy taxaw ji la xaar la di dund ak yow
lu tolloo ñett ba ñeenti weer mooy ni boo jëlee sa addiya def ko ci soble bi ñu samp ko jëmale ko koor ga fii ba koor ga jàppal ne yow sa addiya mi ngi dund buñ ko yóbboo ca koor ga tamit maanaam joxaat ko sëriñ bi sa addiya nga fa ñeneen ñu joxaat ko ay kilifa yu ko jëfandikoo sa addiya moom maanaam daanaka am na temps boo xamante ni tey néew na nu addiya di dundee nu ni toll ngir barkeel bu am mbay barkeel waaye ndigal li ñu am ngir def ko kon ñu ngi woo mbokk taalibe yi dégg suñu kàddu yëpp di wax ne liggéey bii nga xamante ni moom la Jazboul Mouride di defal sëriñ bi liggéey bu ibbi ko la liggéey bu tëjuwul la lii ñu dugal tey ci soble faw dañuy fàggu jiital mooy faw dañuy jënd loo xam ni dañ koy tàmbalee koor gi ndax ñor nañu du mën a ñor fii ak koor ndax climat bi dafa tàmbale changé ci fii ñu ne beneen bi mooy techniquement pour nga pépinière ci biir nawet bi dafa doon xaw a jafe donc dañuy rek tàmbali bu teel waaye faw ci biir koor gi lay ñor kon faw dañuy jënd boobu nag ibbil nañ ko ñëpp ibbil nañ ko mboolem kuy dégg suñu kàddu te xam ne tey jii soble si war a jëm ci kër sëñ bi daara ji la war noonu mu waree daara ji nag maanaam lañ ko ibbilee bépp mbokk taale bu dégg suñu kàddu rek népp loo xamante ni tey jii nit bëgg na ko cee jàppee wala bëgg na ko cee barkeeloo fa nga ne ca fa nga dëkk bu fa ab cellule nekkee ci daara ji rek mën nga ko faa jaarale kon ñu ngi tubaat kàddu yi bu baax di jéggalu nag ndax kàddu yi tey du suñuy kàddu yi jëwriñ lamp la waroon wala sëñ Ibrahima wala sëñ Modou Mbène mi nga xamante ni mooy kilifa ak daara ji xëy na dañ fay sës rek te sañuñu koo bañ moo tax ñu koy yëkkati ñu ngi tubaat kàddu yi bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah baa jëwriñ kon ñi jaar bu baax di la jéggalu ci temps bi waaye nag di rafetlu kàddu yi fi jotaroon yëpp am na solo te kàddu yi nag rafet na te dégg nañ ko maanaam question yi leer na nañ ñi réponse yi tamit macha allah kon nag képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel liggéey bi saa su ne rek ni ñu la koy waxee rek ñu defee ko noonu kon nag ñun ak yéen dañuy continuer ànd ak yéen liggéey bi ñi si biir tool yi maanaam jeexaguñu dañuy ànd ak yéen dem si sikar si xool gaa yi doog a ñëwaat si ñu benn élément kon ñu su ko defee ñu ànd ak techniciens yi rek ñu mën a kii. ko tab si daara ji ana fooy mën a jaar maa ngi tuub nag si question boobu ndax léegi lañ ma koy fàttaliwaat nii. ndax loolu tamit question yu mujj la bokkoon. waaye ku bëgg a tab si daara ji ana noo mën a def ba tab si daara ak fooy jaar. waaw dafa mel ni xawoon naa cee mën a doon sax ndax comme mbooloo mi moom xaw naa yaatu. dañu wax ni rek Louga ak Ndar ak Thiès ak Ndakaaru la cellule yi nekkagul ak bu nee Ndakaaru mooy Yëmbal ak ñu ni mel léegi nag fu ci waay nekk ka fa nekk rek mat na la jëwriñ ndax bu ñu jëlee kilifa gu mag nga xamante ni mooy coordonné liggéey mooy sëñ Lamp Fall ànd ko ñoom sëñ Ibrahima moom bu ñemee ci ñoom fu ko waay wooyee rek dana la wax ni la kat bu dee fa nga bërëb sangam nga ne boo jokkoo ci diw da nga àgg ci liggéey bi. bu ñu joxee numéro sëñ Ibrahima nga xamante ni 77 623 15 80 moom amaana fu ko waay woowee rek dana la mën a orienté ci liggéey bi incha allah rabbi. kon nag ñuy wàcc foofu suñuy kàddu kon loolu leer na nañ ñi kon ñuy tuub bu baax a baax bég nañ lool nag si kii bi kon ñu ànd ak gars yi rek ñu dem si sikar sa ba si kanam tuuti kon waaw kon jërëjëf kon.
maam Baye Joriñ moo ñu ko maam yeggee woon ngir ñu yeggali ko mbooloo muy Joriñ Lam Fall Kala moom moo xam moo jiite daara ji jëmmi daara jëpp mooy Joriñ bi maam di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér te naal li mu naal liggéey ko ci daara ji ànd ko mbokku taalibe yëpp rek yeggali ko dafa ay kàddu soññ yoo xam ne da doon soññ murid yi ñu bàyyiwaat xel ne liñ fi jëmbat xam ne moo ñu fi indi tool yi xam ne dañ fay ñëw ngir jëmbat waaye liñ fi jëmbat tamit buñ ko bàyyi noonu maam bu nee nag bàyyi mooy dañ koy seetaan waaye comme li ñuy defaat muy engrais wàllum toppatoo yi buddi ñax meeg désherbage beeg binage lépp maam képp koo xam ne jëmbat na fi rek war naa jàpp ne man li ma fi jëmbat kat man maa ko war a maam toppatoo ba mu màgg muy ci wàllum koom muy ci lépp rek maam kon danoon ay kaddu yoo xam ne moo ñu ko yegg woon ngir ñu baaxee ko mbokku taalibe bi ñu bàyyi ko xel xam ne daanaka boo xoolee maam coono gi ñu ciy def ak addiyee gi ñu ciy def buñ ko dajale woon mën nañoo am ay tonnes soble nii waaye dali nag liggéey bi bu dajalee mbooloo mi da ci am maam loo xam ne ab faju aajo la boo xam ne sëriñ bi moo ko ci def mooy waral mbooloo mi saa su ne ñu koy jaayante ngir mbooloo mi mën a teew ci daara ji ndax boo xoolee liñ fi répliqué ak mbooloo mi ñëw daanaka bu ñu woowoon waa cellule maire dañ ko waaye nag dadi maam liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la même bu doon benn espace la woon sax danañ ko yëgal ñi fi nekkoon ñëpp ba ku nekk mën fee jëmbat sobleen waaw ndax da di liggéeyu faju aajo liggéeyu yàlla joo xam ne du mu sa dàq maam du mu sa deñ ba ilaa yawmi diin maam kon ku nekk nag maam sa cëriñ bi maam cër bi nag ñu mooy suñu wootee bu nekkee jot gi may na la ko ñu yegg si bu nekkee may ñu kon ñu tàbbal suñu àddiya
xam ne liñ fi liggéeyal fi kenn maam Cheikh Ibrahima Fall lañ fi liggéey maam ku nekk nag sa jëf la waaye nag li nga fi jëf moom maam yàgg sëriñ bi la waaye ñu ngi naan sëriñ bi nangu jëf yi ñu fi jëf yëpp waaw te bu maam ñu ngi ñaan daal bu kenn jëfam neen barki maam Cheikh Ibrahima Fall waaw maam santaat waa Louga ak waa Ndar waa Daara ja fépp rek ñu xam ñun ñëpp ay njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la daal waaw maam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi daje waaw te njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bu fi daje moom maam kër yëpp a ngi fi te kër yëpp fi nekk muy Mbàkke Fall maam sang yi nga xam ne ñoo dajaloo woon ci sëñ Touba ñëpp a ngi fi maam kon nag maam Cheikh Ibrahima Fall daa ngooy ci benn buum googu noonu genre kurus day mel ni kurus xam ne day jële li maam téeméeri per kon nag ñun nañu xam ne maam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall maam te dara umpuñu maam te dara réeruñu tamit am niñ fiy jëf rek nañ ko jëf te jëmmi yàlla tax te xam ne àdduna bi yàgg daal waaye nañ yéenante lu baax te xam naa ne murid yëpp yéenante nañ wax barki maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag nañ ñaan suñu kilifa gi nga xam ne moo fi nekk mu yàgg si ñam bi xat yi waaw ba maam jàmbaar ji mu doon ci yoonu murid xam ne maam laataala muy doon xalif maam murid bu nekk war na jéem a mel ci période boobu noonu nga xam ne ki fi toog mu jéem a mel noonu waaw ndax soble si ñuy yóbbu man sëriñ bi mënoon na ko defal ay waa këram di ko yóbbu waaye ñun ñii la ko defal ñun tout tànk yi waaw kon nag bu ñu jàppee suñu bopp ay xale daal waaye su ma nee nag bu ñu jàppee suñu bopp ay xale mooy li ñuy jëf ni buñ ko maam bu ñu jàpp ni jëf la nii rek ngir jëf waaw waaw da di buntu boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu ko ubbil daal waaw fii ci Ndar nga xam ne maam jéego na fi jéego bu nekk kon nag ñun ñi nga xam ne maam Cheikh moom la ko moom ko baaxee ñu bàyyi ko xel bu baax mu xam ne suñ cër la daal waaw suñ cër la nañ ci gën a góorgóorlu te def ci yitte te def ci maam passé bu baax te xam ne jeexagul daal fii ak 2 mois wala 3 mois en tout cas jeex dinañ fi woote binage dinañ fi woote délai base dinañ fi woote addiya yi nga xam ne moom la ñu dajalee même bu tool yi ñorul ci diggante bi am soble si nga xam ne moom la ñu yóbbul xalif général danañ ko woote waat kon nag murid bu nekk bu demee rek gën a jaayante te lépp lu fi waay fas rek yàlla na ko maam Cheikh jàppandal moom faj aajo yëpp tubaat moom kàddu yëpp xanaa moom suñu jëriñ dafay nekk nag ñuy wax waaye Bajar waaw benn la moom mënut a ñàkk waaw mënut a ñàkk waaye ngi jëm maam Cheikh Ibrahima Fall ku nekk jaar na fi bay waaram kon ñi nga xam ne ñoom la suñ ko dogal jamono ji nekk fi nañu xam ne ñoom seen waara rek te liggéey bi moom mënees nañ ci am lu ne ndax dañ naan ngërëm moom fu mu ne ndax sëñ bi mboolem fu mu jaaroon nga xamante ne ab boo xamante ne ab garab sax boo xamante ne dafa jaar def fa dara boobu ba léegi gaa yi nga fay dem di ko siyaar te di fa am lu ñu bëgg kon liggéey gi liggéey la goo xamante ni maanaam ku fi toogal maam Cheikh Fall moo ko gërëm te santaane ko kon kenn ku ne nu mu si jëfee rek nañ si xam ne maanaam noonu la si takkee waaw xam ne liggéey moom liggéey gu ñu gërëm la waaw liggéey la goo xam ne liggéey gu ñu gërëm kon képp ku si ndax sëñ bi daan na wax naan waxul sax ku ci ne waaye ku si def jëfam rek maanaam am na pajum aajo kon waxtuma laa nag ñi nga xam ne nag ñoom maanaam dañoo bokk si ñi nga xam ne dañoo bokk si liggéey bi kon ñooñu am nañu raw pajum aajo te loolu moom maanaam pas-pas la ak yàqin yi nga xamante nit ki mën na ko am si moom amaana mën nañu yàgguñu waaye am na li nga xamante ni fekk nañu fi te am na ñi nga xamante ni rek jamonante ñoom te kenn ku ci nekk tey maanaam ñi nga xamante ñoom la nekkoon université tey ba ñu génnee amu del li nga xamante ñu ngi leen koy ñeewee waaw si lépp nag ndax sëñ bi moom daanaka kenn du ko liggéeyal mukk say morom di la raw moom si saa yi nag moom mën nañu mel ni looloo waaye moom maanaam du course de vitesse waaye course de fond la nit ki mën na laa jiitu moom waaye du la raw yàlla nañ ci maam si la doon defal kattan rek waaw te defal ñu daal xoolu jëf gi waaw te defal ñu koy may ñi kattan gi may ñi pas-pas nga xam nañ ni moom maanaam yéene yi mu ngi fi waaw ak kattan gi tamit mu ngi fi waaye yàlla nañu maam si Fall defal doole gi waaw te defal tamit xoolu jëfal ko ko barki sëñ Cheikh ñu ngi tub si kàddu yu baax a baax bay jëf sant nañu bu baax bu baax ci waar yi rek moom du ñu bàyyi xel bu baax a baax loolu ak tawfeex la saa soo wootee rek moom sang yi nga xam ne dañoo féete campus nekk ak ñun ci université nga xam ne loo woote dañ ciy nekk moom kon murid ñun ñi nga xam ne ñoo ko féete moom campus nañ gën a fonkaat maam kilifa yi daal nga xam ni moom dara di Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall muy daw rek war nañ kaa jox te comportement doomu aadama la ñuy ko waaye deret bi jëmmi deret bi mooy li jara maam bàyyi juriñ jara wax léegi sëriñ si sa jaar dañ koy ziar ba léegi rawatina nag deretam waaw deret jooju nag ñu bàyyi ko xel xam ne moom deret Sëñ Tuubaa moom ñu nekk rek nañ ko bàyyi xel daal kon nag ñu leen di moom sant bu baax a baax ci moom toogaay rek lépp rek ak ci ñëw gi ñu jëf ci waar yi waaw ndax lépp maam Cheikh Ibrahima Fall